salaamaaleykum yéen ñi baaxoo suivre seen chaîne bi di informatique facile tey ñu dikk ak yéen ci paramétrage seen YouTube sur mobile version mobile moom lay doon man mo sa téléphone tamit bu la neexee tamit mën koo paramétrage version ordinateur mu si dernier vidéo bi dana leen wan version ordinateur bi nan lañ koy defee mais bu dee version mobile bi yow mi yor sa téléphone da nga ñëw fii si kaw loko bi si kaw loko seen bi ñun suñu kaw loko seen foofu la ñuy dem buñ paree dañuy ñëw fii paramétrage foofu la ñuy dugg gis nga boo duggee paramètre dina la indil fichier bi boo duggee sa paramétrage dina la indil fichier bi léegi ñun dañuy ñëw fii notification gis nga boo dikkee notification da lay indil fichier yi yëpp boo si kosewul da nga koy lire ba xam bii pour say abonné bu njëkk bi mooy recevoir des notifications pour say abonné mën a jot vidéo heure boo ko dugalee deuxième bi tamit mooy say abonné tamit dañuy mën a am accès mooy say vidéo mooy yi ngay dugal dañ leen koy envoyé mooy sa adresse email pour ñoom ñu koy am accès bu dee nag dañoo abonné ba pare activer cloche bi troisième bi tamit danga koy activer quatrième bi tamit mooy activité sur ma chaîne activité mooy yi ngay def ci chaîne yëpp danga koy activité quatrième bi cinquième bi danga koy activer commentaire lié activité liée à mes commentaires yooyu tamit danga koy activer yooyu yëpp réponse mes commentaires yooyu yëpp danga koy activer pour ñuy def say commentaire pour yow mi tontu yooyu yëpp mention yooyu yëpp danga koy activer partager vidéo yi pour ñeneen pour ñu mën a am accès pour partager mooy sa vidéo yëpp danga koy activer yëpp mooy boo duggee fii yëpp moom danga koy activer fekkee da ngaa bëgg nag mooy sa chaîne normal da ngaa bëgg yow ku recherche mooy sa chaîne gis ko danga koy activer pour mën a am pour ñëpp mën a am accès mooy sa chaîne beneen bi tamit bu dee tamit paramétrage version ordinateur ba tey mën ko utiliser mooy sa téléphone bu la neexee tamit mën ngaa bañ a utiliser version bi mais ñun comme que téléphone moom lañu yore ñi ñëpp mën nañoo utiliser version mobile léegi nañ ñëw paramètre avancé amaan na yeneen fonctionnalité mooy ci nekk mais paramètre bii moom na nga ko bàyyi ba suñu beneen vidéo pour ñu wan leen ci paramètre ndax dafa am fonctionnalité mooy fi nekk mooy yoo xamante ne dafa jar leeral benn par benn léegi ñu ñëw ci version mobile version ordinateur boo ko dee def da ngay dem mooy sa téléphone bi nii boo ko yoree am na ñetti tomb mooy nekk ma ci kaw foofu ngay bës boo bësee foofu da ngay wàcc bu gis version ordinateur nga daal di bës foofu gis nga automatiquement mu day daal di changer daal di nekk version ordinateur léegi nañ jëm notification day daal di changer gis nga day daal di changer day nekk version ordinateur tey leen leen indiloon di la wax nag mu ngeen abonné partage vidéo ndax ñëpp mën see jot